الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. na nga fexe ba yaatal ci mboolem suñ daara yi jàngalekat alxuraan yépp ak donge daara yi ñu ñaanal soxna Mbayang Siisi moom yi nga xam ne ko sonn ci alxuraan da ci xamle ko ba yàlla moom ko tey war koo denc ci Louga na ko ñëpp ñaanal ñi ko mën a jàngal alxuraan jàngal ko kaamil ñi ko mën a jàngal ñeent fukki lixlaas jàngal ko lu waaye xam ci lu baax foofa rek nag ko defal ci lu mën a doon salaatu ala nabi ay ixlaas lu mën a doon rek jëmale ko ci ak ruuxam julli googu yi suñu sang bi def ci téere bi it ñu da ko defal ko faatu ko man mu defal ko dañ ko fàttaliku bu baax ndax dundam gépp ci loolu la ko def liggéeyal yàlla ci téere bi yàlla bi ba yàlla moom ko tey noonu koy ñaanal nag di teewlu bu baax ci suñu borom di ñaan suñu borom jéggal ko te yërëm ko te teeru ko te ci daraje alxuraan ñu doon liggéey الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم.